rek ginnaaw dossier Assane Diouf bi ni mel ndey ñu dikk ci dossier bi nga xam ne bokk na ci dossier yi gën a mag ci wàllum ca kanamu yoon mu nekk le dossier des 125 milliards bi nga xam ne dañ ciy tudd Mouhamadou Ngom ñu gën koo xam ci Farba Ngom donc le maire de Agnam ak ki nga xam ne moo nekk l'homme d'affaires Tahirou Sarr ak ñeneen ña nga xam ne ña ngi ca biir dossier bi ni mel waaye ndey dañuy daal di xamle rek lii di le pôle judiciaire financier wala le parquet financier donc ma ngay ordonné li nga xam ne moo nekk akub perquisition ca société wala entreprise ya nga xam ne ñoom ñaar ñi kenn ku ci nekk koppar nga fa doon dugg waaye koppar ma nga fa doon génn ngir ñu daal di wéyal la nga xam ne moo nekk liggéey wi ci wile dossier. am na solo bu baax. mooy ñu fàttali Farba Ngom ak ki nga xamante ne mooy Tahirou Sarr. donc ñoom ñaar ñooñee. ñoo bokk boobu le dossier bi ñeel 125 milliards. 125 milliards yi nag. li tax tey ñu toog fii ba di ko wax. CENTIF moo fi def benn liggéey bu am solo ci ay transactions ak retrait. yoo xamante ni toll na ci 125 milliards. ñu daal di ko signaler mu daal di dem def ci ab taxaw seetlu gëstu. daal di nag bind bataaxal yóbbu ca yoon. ña ca amoon li nga xam ne mooy immunité parlementaire. ñu levé ko ña ko ca amul woon ñu woo leen ca kanamu yoon. ña ca war a dem haute cour de justice dem ca haute cour de justice. ña ca war a dem haute cour de justice dem pour judiciaire financier. donc umul. dossier Farba Ngom nag. daanaka dellu siwaat na ni ko tey ci table bi. am na ñu ci xamante ne dañu naan yéex nañu koo def xam naa. am na ci ñoo xamante ne dañu naan teel nañu koo def. lan moo xewaat ci diggante Farba Ngom Tahirou Sarr. ci laa leen di dikkal. Farba Ngom Tahirou Sarr Farba Ngom ñu ngi ko tegoon loxo le 27 février moom it. ci dossier 125 milliards. yóbbu ko ca kanamu yoon. gannaaw ba ñu ko yóbbee nag cautionné woon na. jàllul. parce que nee naa la bu ñu la yóbboo ci yoon. ñett yi mooy tax nga bañ a tëdd. muy ban ak ban ak cautionnement remboursement. nga def contestation sérieuse. boobu tamit def na ko jàllul. wala dossier médical. te ñett yëpp Farba Ngom essayé na ko jàllul ci kanam dinaa ci gën a taxaw. amul. jàppal ni division des investigations criminelles. ca boppam. daal di nañu dem ca lieu maanaam ca société yi nga xamante ni. moom laa la doon wax naan la société. SCP Aba. SCP Doro. SCP Tandian. SCP Jamalay. ak Sofico. ak bi nga xamante ni mooy Mega Business. ak groupe immobilier bu Suisse. dem nañu ci lieu ya. fa ñu njëkk a dem nag umul bokk na ci li nga xamante ni mooy société SCP Aba. ak société SCP Doro. D'accord. gannaaw ba ñu wàccee foofu parce que ñoom. dañu woon ni ci société yooyee. ñoom moom société yi. te société yooyu mi ngi existé. jàppal ne ba ñu demee ci société yooyu umul. ci benn bâtiment boo xamante ni. bâtiment bi ñoom ñu ne ñoom ñoo ko moom ñoom ñoo fa logé. ba ñu fa demee la ñu fa fekk mooy. ay travailleurs yoo xamante ni ci ambassade des États-Unis du Sénégal ñoom ñoo fa logé. maanaam société yu abaa. yu société Aba. mooy SCP Aba. ak SCP Dawru. yii nga xamante ni Tahirou Sarr. ca boppam moom moo ko moom. Tahirou Sarr ca boppam mu ni moom am na société yii te société yii mi ngi nekk ci bërëb sàngam. ci li nga xamante ni mooy si audition yi. moom la ñu waxoon société yooyu nag la ñu dem def fa ab perquisition. si société yooyu la ñu bëgg a dem la ñu dem. pour xool exactement lan la ñu war a mën a jëlandiwaat. ci société bi. parce que tamit instruction la ñu wax. te ku ni instruction nu xóotalu l'enquête. ku ni instruction ni lañ fa ay éléments yi nga xamante ni tey. bu ñu ko amee dina gën a yombal seenu l'enquête. ñu ne nag pourquoi pas ñu daal di wàcc ci lieu ya. ba ñu wàccee ci lieu ya. jàppal nii lañ ñu wax ci société bi ni société bi. am na. société bi amul. fa ñu wax ni société bi foofu la nekk. ba ñu fa demee fekkuñu fa. kenn koo xamante ne. bokk na ci société yii ma la limal ci bu Tahirou Sarr. ci fu mu ne waaye ci bu Farba Ngom ca fu mu ne bañ fa demee daal. ñii nga xamante ni mooy ña fa logé mooy ñi nekk ci ambassade bu États-Unis fii ci biir Sénégal. loolu luñ ci mën a dégg maanaam lii di Doro STP Doro. ak bi nga xam ne moo nekk Aba donc mën nañoo jàpp ne ay entreprise fictive lañ. kenn existé wul. entreprise yooyu amul. entreprise yooyu fa ñu wax ni fa la nekk bañ fa demee. ñeneen lañ fa fekk ñuy def seen liggéey. day mel ni par exemple ñu ne la fii Allô Sénégal. mi ngi nekk
par exemple Mbour 6 oui ñu ne la Allô Sénégal mi ngi nekk Mbour 6 oui ñu dem indi ay kayit daal ne Mbour 6 bii la Allô Sénégal nekk ñun foofu la ñu logé boo fa demee di nga fa fekk équipe Allô Sénégal ñu dem Mbour 6 oui benn fekk ñu fa oui kenn koo xamante ne mi ngi nekk ci biir boîte bi oui ñaareel ba ñi ngi dem fekk fa Mbour 6 boobu ñu dem oui fekk nañ fa ñeneen ñoo xamante ne beneen entreprise bu fa nekk di liggéeyam Oui. entreprise boo xamante ne xamul entreprise bu Allô Sénégal Oui. musuñoo déggante musuñoo xamante musuñoo xam sax seen existence ñu mën a jàpp ni maanaam ñoom seen entreprise seen société yii ñu ni ñoom am nañ ko muy ay société Aba société Dawru oui société Sofico oui société yooyu ba ñu demee ba wàcc fa def fa ab descente ba ñu demee fekkuñu fa dara luy nduru Tahirou Sarr fekkuñu fa dara luy nduru Farba Ngom oui ñu daal di demaat ci Derklé adresse bi nga xamante ne mooy Canton Investissement oui ba ñu demee foofu société boobu dañu ni woon ay raqi Farba Ngom kii di wuyoo ci turu Ismaïla Ngom oui moom turam moo ca nekk amul ba ñu demee aussi ci fa mu nekk foofee ci Derklé gisuñu luy nduroog raqi Farba Ngom ay dossier am oui gisuñu luy nduroog ay dossier Farba Ngom foofee gisuñu luy nduroog ay dossier Tahirou Sarr foofee d'accord donc kon mu nekk ñaari lieux yoo xamante ne dem nañ fa Oui. te gisuñu fa dara loo xamante ne tey mënees nañ koo jàpp ni ñii kat seen société bi lii mooy indi firnde bi beneen bi ñu dem Rue Félix foofu it bañ fa demee ñu gis ne adresse ba nga xamante ne moom la ñu waxoon ni bërëb sàngam Oui. ñun am nañ fa société am nañ fa ay ndaw yu ñu fa toogal société yii fa lañ jëlee suñu koppar gi société yi bañ fa demee oui adresse ba ñu joxe fekkuñu fa dara aussi luy nduru ni Farba Ngom fii le siège fekkuñu fa dara luy nduru Tahirou Sarr fii le siège oui donc loolu nekk ay xabaar yi nga xamante ne tey doon nañ ko génnee di bokk ko ak yéen maanaam nañu jàpp ne comme nañu naan marché bi créé nañu ko utal nañ ko turam sant Oui. dem nañu ba si biir marché bi musul exister nañu jàpp ni ay li ma leen doon limal SCP Tandian SCP Doro Oui. ay SCP Diamalaye ay SCP Dawrum Oui. ay holding Sofico oui ay méga business amul ci benn yoon foo xamante ni da ngay dem nga ne fii seenub makkaan maanaam fii société bii Oui. Farba Ngom moo ko moom boo demee di nga fa gis turum société ba di nga fa gis société ba en personne société yi existé wul maanaam daal lu amul la lu amul la musul am amut ñoo toog ba mu yàgg ñu créer seeni tur ba pare dem wutal ko am dëkkuwaay daan ne boo leen demee ci bërëb sàngam Di ngeen fa fekk di ngeen fa fekk société bi. société bi alors que ne dem nañu wàcc ci bërëb ya gisuñu benn yoon trace benn yoon Farba Ngom trace Farba Tahirou Sarr trace ki nga xam ne mooy Ismaïla Ngom gisuñu fa dara waaw ñoom lu leen jaral lii léegi nag seen tif def liggéey bi maanaam li leen daral lii maanaam oui maanaam enrichissement illicite bi ñuy bañ am alal bëgg ko lewal teg ay dil oui indi ay turu société pour wax ni kat alal jii ñu am ci société yii lañ ko jëlee alors que ne D'accord. société yi musul exister oui li ma leen doon wax yépp ay SCP Tandian SCP Doro ay SCP Diamalaye musul exister ay Sofico musul exister oui ay Dawrun musul exister ñi ñu ko xamal nag mooy force de l'ordre yi nga xamante ni comme kay instruction lañu ne te mbir mi dafay wëy di leer wala di lëndëm wàcc nañu ca lieu ya gisuñu fa dara luy nduroog Farba Ngom gisuñu fa dara luy nduroog Tahirou Sarr gisuñu fa dara luy nduroog raqi Farba Ngom temps yi ci ginnaaw dañu ni woon Oui. association de malfaiteurs en bande organisée Oui. génne nañu ko ci lii nga xamante ni mooy li ñuy toppee Farba Ngom man yaakaar naa ne il est temps ñu dugalaat ko ci ci association bi waaw waaw waaye benn yoon bi de mooy wax ndey looloo ma ci xaw a jaaxal il est temps ñu dugalaat ko ci Oui. li tax ma ni la société bii nga xamante ni mooy di Canton Investissement Oui. dañu ni ca boppam ba ñu demee ca société ba maanaam ci turum société ba au lieu turum Farba Ngom ne ca turum raqi Farba Ngom moo ca ne loolu mën nga ko génne ci association mun na cee génn maanaam ñii boo bëggee dégg-dëgg liñ Oui. doon def dañ doon jëlee alal ci suñu gafaga réew trésor public di ko jox ki nga xamante ne mooy Tahirou Sarr Tahirou Sarr bëgg ko jox Farba Ngom mais bu jaaree ci Farba Ngom directement mën nañu teel a comprendre ñu dévier mbir yi Oui. dugal ko ci compte raqi Farba Ngom parce que compte raqi Farba Ngom yooyu problème bii la ñu xamee raq Farba Ngom am na raq bu tudd Ismaïla Ngom oui ci
problème bii la ñu xamee ni Farba Ngom am na raq buy wuyoo ci Birane Ngom oui. alal joo xamante ne gis naa ñu naan alal ji bu lewul woon est-ce que dinañ ko génnee trésor public ñaata magu yu lañ fa génne. bari na. trésor public da nga ciy tudd moom ak Tabaski Ngom. oui. trésor public da nga ciy tudd moom ak Farba Ngom. oui. trésor public da nga koy tudd moom ak Tahirou Sarr. oui. mais trésor public da nga koy tudd moom ak keneen trésor public fa lañ sàccee woon ay machine ay chèques. trésor public. oui. ci wàllum chèque 3 chèques. yoo xamante ne benn bu ci nekk dina def 5. 30 50 lay doon. 50 muy 150 chèques. yoo xamante ne sàcc nañu ko biir trésor public. dem jox ko ay transitaires yoo xam ne dañoo war a fay impôt fii ci réew mi. ñu jël chèques yi jaay leen ko. te ki leen ko jaay ab jaaykatu téléphone la. kon trésor public bu ñu nee waaw. Farba Ngom Tahirou Sarr waaw alal ji ñu doon jëlee trésor public. mënuñoo wax leen lu dul lu leew la. kon trésor public boobu lu tax ñu jëlee fa 50 chèques. 5 blocs. yoo xam ne benn bu ci nekk 50 chèques la def muy 150 chèques. yoo xamante ne ñi nekk si biir trésor public sàcc ñu ko de. ñu nekkul ci biir trésor public si seeni loxo lañ ko fekk. kon léegi kon nan la def ba atterrir ci loxo yi ña nekkul ci biir trésor public nekk ak jaaykatum téléphone. ak jaaykatum kurus. nan la mën a def ba dugg si biir trésor public sàcc fa ñaari machine sàcc fa ab xaalis. ak trésor public ni ñu ko sécuriser. tey ñu taxaw naa ñu trésor public koppar gi muy jël di ko jox Farba koppar gi muy jël di ko jox Tahirou Sarr koppar gu lew la trésor public dans tous les sauces. lépp lu ñuy wax. dañ ko cay daal di boole léegi kon nag nañu jàpp ne dañ doon jël ci suñu gafaga réew mii ay alal. di ko dugal ci ay sociétés yoo xamante ne sociétés yu existé wu la. di ko jël di ko verser ci compte Tahirou Sarr. Tahirou Sarr bugg koo jox Farba Ngom mais bugg ko cee jox maanaam bugg ko koo jox directement. ñu ne nañ wuti intermédiaire ji mooy kan mooy raqi Farba Ngom ñoom la ñuy jël tur yi teg def ko ci seen i tur maanaam prête-nom di verser kopparu askan bi ci compte raqi Farba Ngom yooyu. d'accord après ñu xëy ginnaaw suba ñu ne association moom amatu ci association pousse na. nee woon naa la association bu amul lan lay doon incompréhension bi day ñëwaat ba ci fii. ñu sax. gannaaw ba ñu poussé association. Farba Ngom ñu ngi koy lancer pour wut ak bracelet pour takkal ko pour mu ñibbi ndax lan moom laay dellu si waat nee naa la prison ñett yi moo tax nga rëcc ci. cautionnement remboursement ñaari ngay boole. contestation sérieuse. wala médecin assermenté defal la benn dossier médical pour nga mën a génn si kaso bi. gis nañ ni Farba Ngom Umul Xayri Cissé ca la nga xamante ni jot na ko daal di génnee. ci ay koppar ba ñu ko tegee loxo. lu toll ci 44 milliards 802 millions ci suñuy koppar. Farba Ngom génne na ko teg ko ci taabal ji ci ku ñuy toppee 125 milliards. nga génneegul lu toll ci 44 milliards. teg ci taabal bi. doyagul nga génnee lu toll ci 22 titres fonciers. ñu xayma ko ci koppar mu toll ci 43 milliards. teg ci table bi. doyatul nga génne benn ay terrain yoo xam ne ba ñu ko xaymaa. toll na ci benn milliard nga teg ci table bi. ñu ni teg nga ci table bi tamit ay terrain. yenn ci Thiès. yenn ci Mbour yenn ci Dakar yenn ci li nga xamante ni. waaw mooy ñetti secteurs yooyu. Thiès Dakar ak Mbour nga génn ay terrain teg ci table bi. doyatul nga génn waat beneen 34 milliards. tegaat ci table bi. doyatul loolu lépp parce que tamit bu fekkee ne da nga génnee ñu lay toppee ay milliards. nga génnee yeneen i milliards teg ci table bi. xam nga dañoo jël seeni bien dañ ko confisquer. li tax ñu confisquer ko bokk na ci. tey ñu lay toppee ay milliards. ñu xam ni yow sa chiffre d'affaires maanaam sa liggéey. permettre la yow nga am benn milliard. bay am fukki milliards. ñu woo la ci benn milliard nga génne téeméeri milliards par exemple. teg ci table bi yoon dafay confisquer milliards yi. milliards yi da koy confisquer pour xool. ndax yow milliards yi nga teg ci table bi. ndax yow lew na wala lewut. yaa ko moom wala moom moo ko. ndax sa liggéey permettre na la nga am lu ni toll wala sa liggéey permettre la nga am lu ni toll. léegi nag moo tax ñu daal di teg loxo lii nga xamante ne jot nañ koo génne. teg ko ci kaw table bi. ñu daal di ko tegagul loxo di xool ndax état bu Sénégal da ko koy delloo wala état bu Sénégal da koy jël delloowaat ko ci askan bi. loolu mooy jéem a lewal alal du lewul. lii nag lañ doon xaar Serigne Bassirou Gueye bu of nag mu jël bind daal ne kat Farba Ngom ci li ngeen koy toppee. war nañ ko cee booleel enrichissement illicite maanaam
dund ci alalu askan bi am ci lu ci askan bi amul dund ci alalu askan bi enrichir sa bopp gën a appauvrir la population sénégalaise fii lañ doon xaar liggéeyu Serigne Bassirou Gueye bu OFNAC te gis nañu ni defu ci liggéeyam moo waral yoon jël ay bien teg ca loxo di xoolandi di wëyal enquête bi di gën a xóotalub enquête xool ndax bien yi dañ ko koy daal di delloo wala duñ ko daal di delloo parce que mënuñoo concevoir que ñuy toppee 125 milliards nga génnee ay milliards ki milliards teg ci table bi foo ko jëlee loola ko may ndax sa liggéey permettre na ngay am lii wala permettre la ngay am lii léegi nag Farba Ngom ba mu demee def cautionnement jàllul maanaam cautionnement remboursement jàllul def na contestation sérieuse maanaam ay avocat am toog nañu waxtaan nañu wax nañu def nañ lu nu mën mais nee nañ Farba Ngom duñ ko bàyyi mu ñibbi dañoo dem jaar ko ci Farba Ngom dafa feebar parce que temps yi gisoon nga ñu ne état de santé Farba Ngom permettre ko mu génn état de santé Farba Ngom permettre ko muy dund ci yenn endroit yi ba sax ñu daal di defoon li nga xamante ne tey jii nii mooy ab seetlu ci wér-gu-yaramu Farba Ngom bañ ñu sax Farba dafa soxla plus d'espace maanaam bu fekkoon ne dañ koy tëj ci néeg dañ ko war a bàyyi ci ëtt bi maanaam ëtt bi moo ëpp espace moo gën a aéré loolu la ñu ni moom la ñu war a bàyyil Farba Ngom nitam dafa soxla di def sport dafa soxla di yëngatu di def ay sport di dem ak di dikk parce que loolu wérgu yaramam maanaam yaramam day laaj loolu d'accord ba nit ñi génnoon médiatiser ko ni état de santé Farba Ngom bu ñu ko bàyyiwul mën na am feebar mën na am lii médecin bi nga xamante ni moo defoon li nga xamante ni mooy expertise boobu génnaat pour wax leen ni Farba Ngom am na feebar bu muy sooxaalee mais feebar boobu terewu ko mu dund ci kaso bi feebar bi muy sooxaale terewu ko mu continuer ay activités am ci biir kaso bi feebar boobu muy sooxaale permettre maanaam terewu ko mu nekk ci kaso bi maanaam li ñu doon wax naan Farba bu génnul jéyee mën na am mën na def nii mën na def laa médecin bi nee na Farba am na feebar bi muy doxaale dëgg la am na lu koy metti ci biir yaram dëgg la waaye loolu di ko metti terewu koo nekk kaso temps yële ci ginnaaw gis nga ñu doon ko defal ab ko manifestation ci Ourossogui ba sax am na benn xët bu njëkk bu ni dañoo génne 1 milliard yamoo ak 1000 millions pour mën a daal di def li nga xamante ne tey jii mooy seenub marche parce que def nañ contestation sérieuse jàllul def nañ cautionnement jàllul def nañ remboursement jàllul def nañu maanaam seen médecin yi ñëw na pour def expertise jàllul léegi ñu ni nañu dem ci mbedd bi pour wax libérer Farba boobu pour man dakaa gën a dugal parce que tey ku ñu tëj li la dangaa sàcc da nga luubal 125 milliards leer na leeragul kenn amagu ci lu ñu leer nga ñu ni da nga génne war benn 1 milliard fëgg ko ci taabal bi pour ñu mën la génne pour influencer opinion nationale bi ak opinion internationale bi yaakaar naa ne loolu li tax tey ñu dem def perquisition ci kër yi Farba yi si société Farba yi yaakaar naa ne loolu ci la bokk d'accord bu ñu jógee ci Farba dañuy dem ci Tahirou Sarr ndax la wokk Farba moo xuri Tahirou Sarr ñoom ñaar ñoo bokk même dossier bi d'ailleurs Tahirou Sarr moo ko si ëpp responsabilité moo tax ba ñu demee ba Cour suprême ñu ni ko yow jaratul ngay demander liberté provisoire pour génn munoo génn parce que yow toile d'araignée nga maanaam yow nit nga boo xamante ne tey bu ñu la bàyyiwee nga génn la ñu bëggoon a xam yëpp duñ ko mën a xamati la ñu bëggoon a xam ci dossier bi dootuñ ko ci xamati ña waroon a génn témoin dootuñu génnati témoin parce que bu ñu la bàyyiwee benn fraction de seconde mën nga dem influencer ña waroon a témoin mën nga dem turu yi nga xamante ne da nga ko gas nga dem fatt ko Tahirou Sarr moom tamit lu toll ci 419 milliards cautionné na ko mais moom taxu koo génn nit dossier yi 125 milliards lañ lay toppee nga génn lu mat 419 milliards benn milliard 1000 millions la nga génn 419 milliards teg ci table bi ngir jëndee ko sa liberté daanaka le triple de li nga xam ne moom lañ koy toppee ñu ni ñu benn 8000 hectares boo xamante ne umul xayri moom Tahirou Sarr am na ko maanaam boo boolee suuf Ndakaaru Njaay jël Jóob yépp Tahirou Sarr li ma am ci suuf moo ëpp Dakar ma ngi ko am ca Mbaan 8000 hectares kay xanaa daanaka xaaju Sénégal daanaka moom Tahirou Sarr mu am na ko ci suuf Tahirou Sarr lan la doon liggéey Tahirou Sarr kan la nekkoon si réew mi nee nañu homme d'affaires la homme d'affaires boo xamante ne umul gisuñu entreprise ñu ni entreprise bi Tahirou Sarr moo ko moom jël na ci ay doomu Sénégal pour ñu ci liggéey Tahirou Sarr
ñu ni bokkoon na ci homme de l'ombre yu Macky Sall yi maanaam ci booy yi Macky Sall yi doon liggéey ci réew mi di ci enrichir te kenn du leen woon tudd kenn du leen woon gis tey Tahirou Sarr turum il a fallu que Macky Sall pousse pour nga mën a gis Tahirou Sarr moo tax tout le temps dama lay wax naan la Tahirou Sarr plus Farba Ngom égal Macky Sall mënoo cee génne Macky ñoo doon bokk di liggéey waaye gorom la tamit jundaat di koy fàttali gorom la maanaam dërëm gi du génn gaal gi loolu mooy dërëm gi du génn gaal gi d'accord yor nga yor naa nañ mayente suñuy doom ci suñu biir li ñu war a xam ci famille bi lay des kenn duñu rax ba duñu xamal dara léegi nag ëmbul gannaaw hectare ya moom tamit ñaari titre foncier yoo xamante ni valeur 14 milliards moom far Tahirou Sarr teg na ko ci table bi teg na ci table bi lu toll ci 11 chèques 11 chèques yoo xamante ni ki ñu ko xamal du kenn ku dul Fadilou Keita borom CDC donc loolu lépp ci ay milliards nit ñi yor ko benn Tahirou Sarr yor ko benn Farba Ngom yor ko léegi CENTIF def liggéey bu am solo pour ñooñu ñu teg leen loxo am ñu génn fa la nit ñi nañ leen bàyyi ci réew mu normal tant de milliards benn nit 419 milliards ci benn nit uma xëy ne 419 milliards yi jàppal ne nit mën na cee dund ba dee ay famille dund ci ba dee ay famille waatam dund ci ba dee te du jeex des générations et des générations mën nañ di dépasser 50 millions par jour te ci ko ni xamante ni nekkul woon président de la république nekkul woon premier ministre nekkul woon maire nekkul woon député nekkul woon dara si réew mi ñu ni ko fëgg benn ngoon mu génne 419 milliards teg ci table bi te ci jamono jooju jàppal ni ba muy génne 419 milliards yi di ko cautionné ci koppar am na ci koo xamante ne Jimbo ak Magie la añee Jimbo ak ñankatang la añee ak bëggëj wala mbiskit ak sow wala am na ci koo xamante ne añul léegi yéen ñu joxoon leen réew mi ni leen defar réew mi jëlee leen ko ci tànk yi yóbbu ko ci yeneen i tànk benn nit boo xamante ne joxuñu ko fi woon benn poste de responsabilité amu ci woon nit boobu tey ñu koy tudd ci wàllum transaction ak retrait wala valeur de 125 milliards mu génne valeur 419 milliards tegal leen ni leen bàyyi leen moom a ñibbi am leen te dalay leen di ki génne 419 milliards ñaata milliards la denc ñaata suuf la dese ñaata oto la dese ñaata kër la dese parce que kii génn di teg loolu am na lu mu denc fële loo xamante ne nee na lii bu ma leen ko joxee garaawul du wàññi ci sama dund dara léegi am benn naafeq bu jógee fële naan ñii dañ leen a war a bàyyi ñu ñibbi ñii waruñu leen a bàyyi sax ñu dund war rawatina ñu naan dañ leen a war a bàyyi ñu ñibbi ñii nit ñi war nañoo ruus sol ay yu rouge génn si mbedd bi naan libéré diw loolu gàcce la sax ci Sénégal alal gu ni toll benn nit di ko dundee ñu laaj la si as néew ci la nga yor ni lii lañ lay toppee nit ña toog ni dañaa war a génn nit ña toog naan comme kay trésor public la génnee alal ju lew la alal ji lewul trésor public ay complice lañ ci mbir mi ak la fa xew lépp ñu bëgg a lewal alal gi créer seeni société man sax société yooyu maa ngi naan société yi de kon lu existe la naka te yoo man vraiment j'attendais à ce que mu nekk ay société naka te société musul exister bërëb ba ñu ne société fa la nekk dem nañ fa ñoom newuñu fa seeni big newu fa société yooyu ay nit ñoo ko moom du sax ay nit maanaam ay yeneen ni société ñoo fa dëkk maanaam endroit bi ñu ni ñoom société yi fa la ne société yi new fa seeni big new fa seeni crayon new fi dem na sax ba ay nit ñeneen ñoo nekk ci société yooyu di liggéey ci yeneen i tur d'accord loolu lépp nekk ay kàcc ak i magu yoo xamante ne teg nañ ko après ñu ni léegi dañoo war a génnee association de malfaiteurs en bande organisée ci mbir mi lii budul association lu mu doon jaaxal na ma vraiment lii budul association lan la lu mu doon lii budul blanchiment de capitaux lan la moom la ñuy laaj ba tey lii budul enrichissement illicite lan la kenn xamu ko léegi nag ñii ñu ne dañoo war a bàyyi dañ leen a war a bàyyi ñu dem ñibbi seen kër ñii de billaay bu ñu leen bàyyi wee Farba Ngom ñu ngi koy lancer bracelet bis bu ñu ko bàyyi wee la ñu bëgg a xam duñ ko xam ña waroon na témoin dootuñ témoin ti tur ya ñu fattar ñi dinañ dem fattar ko ràq ba mel ni dara mosu faa jóge amul ñi sénégalais sax war nañoo rus di leen xeexal pour ñu génn man dama dàq sax le fait que ñu leen di toppee 125 milliards mais man dama jàpp ni yow sa xol waru la war a mën a may nga yor ay milliards 419 milliards ak lu topp nga gis ni kii amul ndox par mu naan day dem rooti ci teen ya kii pour mu faju day jóge dëkk ak dëkk bakkanam sax xaj na ci kii pour mu lekk foog mu jënd kilo ceeb ak benn jumbo jaxaseel ko njabootam pour ñu lekk amaan mu yelwaani ko
kii feebar na. oui. war nañ ko defal dialyse. amuñu sax appareil bu ñu ko defalee te yow yaa ngi tëdd ci ay milliards. kii amul matelas bu mu tëdd. oui. yow yaa ngi ak ay hectares. hectares yoo xamante ne maanaam mat na Dakar. kii loxoom bi nga dem mu amul sax benn junni bu mu dem yóbbu hôpital pour ñu fajal ko. yow yaa ngi tëdd ci ay milliards askan bi. lii budul haute trahison lan mooy haute trahison lan lañ bëgg a tuddee haute trahison. qu'on se dise la vérité. ñoo xamante ne da ngay toog di leen wax ay milliards. yow ay milliards boo koy wax sax dañuy reetaan parce que jàppeetuñu milliards dara parce que milliards dafa booy ci seen nopp. te pourtant ay pauvres lañ. yoruñu dërëm. mais ay pauvres yoo xam ne bu ñu déggee milliards duñu jàppee milliards dara tellement que ni chaque jour détourné nañ milliards kii cautionné na milliards. mu mel ni milliards lu ndaw la Tahirou Sarr fan la war a mën a jëlee 419 milliards. pauvres yi dañ koy natt ci suñ bopp rek. 419 milliards nga teg ci table bi pour génne ko sa génn te umul ku génne 419 milliards. nañ waxante dëgg ñaata milliards nga denc. ñii jarul woon sax ñuy dem grand théâtre pour def plan de redressement ñii nañu leen fëgg. benn ngoon ku ci génne 419 milliards boo ko dencee at ñaata milliards la mën a génne. nga denc ko ñaari at ñaata milliards la war a mën a génne. te bëri na ay Farba Ngom ci réew mi ñu ngi dox ci seen soxla. bëri na ay Tahirou Sarr ci réew mi ñu ngi dox ci seen soxla tey bu ñu leen tegoon loxo jaratul ñuy dem di lebi. jaratul ñuy dem di abbi jaratul ñuy leb askan bi naan leen nañu leen cotiser askan bi. jaratul sax ñuy dem assemblée nationale di voter budget annuel. ñii bu ñu retiré bu ñu nangoo alal ji ñu yor. jaratul budget annuel jaratu ko li ñuy teg ci table ji day mat sëkk sénégalais yi léegi avec ça ñu ne nii nañ génn ñii fu ñu jëm. ñii fan la ñu jëm. ñii nañ toog te man bu doon man maay justice li ma jot a nangu ci kër nangu ko ci alal. nangu ko ci suuf. nangu ko ci oto dërëm duma leen ko joxaat dama koy jaay delloowaat ko ci askan bi parce que askan bi ñoo ko moom. seen askan la en tout cas mi ngi noonu Ndeye ñuy toppandi bi lépp dossier ndax nekk na dossier boo xam ne boobu ba tey à chaque fois bu ñu ko yëkkatee rek ay révélation da ci am waaye man li ma jaaxal ma Ndeye association les termes yi nga xam ne justice day daal di teg ci ay charte ne lii dañ koy daal di sanctionner or que de loolu bu ñu toppee nit ki ba ci biir ñu jël ko tegaat ko na le donc y a énormément de dossiers yoo xam ne daal bëri na confusion ci suñu xel et espérons que ni dinañ ci am li nga xam ne moo nekk la lumière qu'il faut ndax kenn ku ci nekk mën a xam ana fan ngay situer sa bopp Ndeye. oui donc ñu laal cloche de notification yi comme ni nga koy waxee. oui s'il vous plaît mbokku internautes Allô Sénégal. ma tudd seen tur moo Der Thiam. président des internautes